tey dañ fi am invité moo ngi tudd oustaz Dame Diop di ko ziar bu baax oustaz maa ngi lay ziar. ñu ngi sant yàlla macha allah alhamdulilah. alhamdulilah bëggoon naa nga def benn présentation bu brève nga wax ñi yëglu kan mooy oustaz Dame Diop. waaw bon auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi sant yàlla bu baax di wax ne rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. waaw oustaz Dame Diop benn la ci jeunes yi rek jeunes yoo xam ne ñu ngi bokk ci chaîne Fityaan Siddiqine Kër Massar ñi sant yàlla bu baax ci melokaan boobu nga xam ne moom la ñu yàlla jagleel mooy nekk ay xale te soobu ci yoonu li nga xam ne mooy yoonu góor ñi mag yi loolu daal mooy oustaz Dame Diop bu ñu leen lay tënkal ci gàttal loolu daal mooy oustaz Dame Diop ala kulli haal. ok waaw am na solo présentation boobu. mais bu ñu ñëwee par rapport ak li ñu nekk nii mooy koor avant ñu dugg ci mbir yi tey lan nga ñu mën a jàngatalee koor as-sawm. waaw auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yaa himmata cheyqi uxduri lana bi hada almaxdari wali taatufi bi nadratin tati lana bi safari. ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbooleem mbokki taalibe yi di nuyu waa àdduna bi yëpp di nuyu waa Sénégal di nuyu ki nga xam ne mooy suñu wasila nga xam ne moom mooy sang Aboubacar Ndiaye di nuyu it ki nga xam ne moom mooy suñu sayxul murabbi di suñuy mag di suñu grand di suñu lépp di ñuy yërëm di ñuy teete ci lépp muy oustaz Ibrahima Diassé Kër Massar di nuyu mbooleem waa faydu bi Cheikh Tidiane mi nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Cissé ak Cheikh Tidiane Niass ñi nga xam ne mooy Chahibul Fayd ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu Baba Lamine mi nga xam ne mooy moo présenté fii Cheikh Ibrahim fii ci ni nga xam ne mooy Ndakaaru ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di ndokkeel di leen siyaar bu baax. waaw nga laaj ma tamit question bu am solo. muy koor. waaw koor moom yàlla moo ñuy wax lan mooy koor. koor gannaaw boo xamee ni yàlla moo ñu sant ne kutiba alaykum siyaam. kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. ayaaman maadudaat. fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uqar. koor mooy loo xam ne. yàlla moo ko farataal ci ñun gannaaw boo xam ne farataal na ko ci xeet wu jiitu woon yàlla gis na ne koor ci boppam day def effet ci doomu aadama ndax day dimbale organu nit loola tax yàlla santuñu koor koor lu ko waral du dara mooy doomu aadama ba yàlla bindee bakkan daal di bind xel ñoom ñëpp def leen teg mu laaj xel yaay kan xel na ko man maay man mu ne ko man maay kan mu ne ko man it mu ne ko yow yaay yow yàlla posé ko question yi heure bu ko laajee rek loolu la koy tontu yàlla na ko demal danaa la xiirtal ci képp koo xam ne namm naa ko may doole ma may la fa kàttan mais képp koo xam ne namu ma ko may doole danaa la fa néewal doole loola taxit bakkan ba ko yàlla bindee kazaalika mu nekk ku mbëru samp melokaan boobu défi boobu ci kanam yàlla si la yàlla nag yóbbu wax malaaka yóbbu leen ko safara ngeen lakk ko ñu yóbbu ko safara lakk ko fa ay at andiwaat ko yàlla posé ko question mu tontaat la même chose yàlla na kon damay changer mbir mi ne malaaka yi léegi lenn mooy am mooy il faut ngeen yóbbu bakkan ngeen xiifal ko 3 jours ñu yóbbu bakkan xiifal ko ñetti fan bañ ko xiifalee ñetti fan ba mu ñëwee yàlla laaj ko yaay kan mu ne ko man maay jàmbu xeebu bi mu ne ko man maay kan mu ne ko yow yaay buur bu màgg bi yàlla na kon bakkanangoo képp ku ko bëgg a tënk bëgg koo yar na nga ko woorloo woor googu nag moo tax buñ amee fukki weer ak ñaar yàlla génn ci benn weer na nit ñi dañ ko noppalu ci wàllu lekk pour lan kenn ku ci nekk mën a delloowaat sa xel ci yàlla ndax lu tax koor nit ki boo demee di am di lekk année bi yëpp fukki weer yi ak benn mu di ko lekk ba mu des benn weer loolu dana ko jàngal xiif jàngal ko mar pour mu xam miskin bi moom it li muy daj pour moom mi amoon di lekk mu mën a muñ ci gàttal daal koor mi ngi noonu
wax nga lu am solo ak nu nga présenté koor xam nga comme nu nga expliqué ay alxuraan boobu boo xoolee finalité koor wala résultat bu mu war a def si nit ki mooy la'allakum tattaqun mais da ngay gis Sénégal tey nit yaa ngi woor mais parfois da ngay laaj sax wala nga wax sa est-ce que koor bu ñuy koor ñun moo ngi def effet si ñun est-ce que taqwa boobu nga xam ne moom mooy finalité bi est-ce que def na ko si ñun parce que boo xoolee li xew ni parce que da ngay tàmm dégg ñu ne la koor bu ñëwee dañuy jéng seytaane et cetera peut-être lu baax rek la nit li ngay gis ngir di def mais da ngay gis ne koor gi day ñëw ngay gën a dégg parfois wax yi ñaaw yi comme gis nga lu xew temps ci réseaux sociaux yi ku nekk di xas sëriñu jàmbur ki jàpp ne sama sëriñ moo fi nekk noo ñuy jàngatal na xanaa ñun dinoo comprendre lan mooy koor au vrai sens du mot wala ñun nu ñuy wooree moo baaxul ba effet boobu ba léegi feeñul suñu doxin ak suñu waxin. macha allah waaw laaj nga sëñ bi laaj bu am solo trop vraiment kontaan nañ ci laaj bi donc li nga wax noonu lu am la weeru koor ñëwul fii pour bàyyiloo nit ki xiif ak mar rek. déedéet waaye dafa am leneen lu war a jouer ci dundu doomu aadama bi donc li nga wax mooy nit ki dañ jàng ci xadis ñu ne weeru koor bu ñëwee dañuy tënk saytaane. loolu yaakaar naa borom xam-xam yu bëri jàng nañ loolu. waaye saytaane te tout le temps dañuy gis nit ñi di saagowante ci mbedd yi nit ñi di xaste di xuloo kenn ku ci nekk di wax sa morom loo xam ne normalut kon si gàttal koor bi nga xam ne moom mooy dëgg-dëgg koor buñ ko waroon rek loolu du am parce que weeru koor nekkul weer woo xam ne da nga koy maanaam année bi yëpp da ngay bàyyi ba am fukki weer ak ñaar woor ci benn bu jeexee jeex na déedéet loolu du weeru koor. weeru koor kullu yow mi da ngaa war di woor. léegi nag bu fekkee yaa ngi woor chaque jour war nga wooral sa cër yëpp boo gisee ñun ñiy woor di am problème boobu mooy suñ cër yëpp moo wóorut. justement parce que ñun benn cër rek la ñuy wooral. cër boobu mooy biir bi. biir bi kese. waaw comme biir bi kese la ñuy wooral nag laa budda jamono jooju day fekk na làmmañ wóoruluñ ko moo tax il faut muy wax loo xam ne yàlla gërëmut. bët bi comme wóoruluñ ko il faut muy xool yàlla gërëmut. bu fekkee loxo bi wóoruluñ ko il faut muy jàpp loo xam ne yàlla gërëmut ko muy allu jàmbur ak tànk bi et cetera. mais bu fekkee yonent bi ne doomu aadama cëram yëpp da ko war a woral. kon cër boo woral rek war naa mën a dog nag. dëgg la bu fekkee nag ñun wóoruluñ cër yëpp benn cër lañ waral benn cër boobu la ñuy dogal. cër boobu moo tax bu jant bi sooyee ñu di ko dogal loola tax nag ñuy dem di fétérlu di mën a def lu bon kenn ku ci nekk ci lu la neex waaye bu ñu wóoruloon seen cër yëpp benn bu ci nekk ñu xam ci yàlla. ñu delloo ko. bët bii kenn rek la war a jublu. mooy xadara yàlla bi. justement loxo bii kenn rek la war a jublu mooy xadara yàlla bi. tànk bi kazalik. mboolem organe doomu aan boo ko résumé fenn la war a dellu mooy ci xadara yàlla bi. léegi nag ñun loolu yàlla daf ñu def ñun du ñuy wóoree nu beneen bi mooy weeru koor yàlla def ne kutiba alaykum siyaam. kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun ayyaaman la wax. maadudaat xam nga yàlla ayaamoon la wax. mais ñun wóoruñ ayaam. ñun xam nga borom xam-xam yi ñu ne ayaam bi maanaam nahaar. ñu ne bu yàlla waxee maanaam bu waxee bés lim ci nam mooy bëccëg bi. mais yàlla ba muy wax di gën a arab ba mu demee fu mu war a utiliser nahaar daf ko wax. ba mu demee ba war a utiliser laylu daf ko wax. ba mu demee ba war a wax yow mu daf ko wax. kon weeru koor yow mu la yàlla wax. kon il faut dañoo war a wóor bés. comme ñoom mënuñoo wóor bés bi. laa budda moo ci bés boobu ñuy war moo seq si ñuy def loo xam ne yàlla gërëmut ko. yàlla dana war. ah très bien moo tax bu ñu doon wóor bés bi rek dutuñ def lu bon. wallaahi. hakaza ñun daa mel heure bu ñu ko yemale rek. très bien. moo tax koor daal day defe rek. comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. suumu tasixu boobu. tasixu boobu yemul rek si santé rek mais santé biir ak biti. waaw ak ba si xol bi et cetera dafa yaatu. gis nga li nga wax ni dafa am ku ko dëggal mooy Imam Ghazali. boo demee si Ihya Ulumuddin dafa expliqué foofu ne dafa xaaj woor ñetti pàcc. sawmul umum sawmul xusuus loolu nga xaw a expliqué nii pour man la woor daal dafa nekk lu nga xam ne bu ñu ko waroon dëgg bu ñu paree ñun dinañ am natiija bu nga xam ne mooy moom la suñuy borom bëgg suñu mooy ñu am taxawaa boobu mais yow lan nga xalaat ne moo tax ba léegi woor boobu yàlla gërëm ñun ba léegi mënuñu ko am quoi wala ñu ko am si ñun tuuti la résultat la moo tax résultat bi feeñul noonu. waa résultat bi nag ki ma ciy njëkk a jiital. mooy sayqul murabbi yi. maanaam ñun ba ñuy jóg pour wuti sëriñ jëruñoon pour wut sëriñ pour fans club dañ doon wuti sëriñ pour li ñu réeree ci jëmmi yàlla ji mu jàppale ñu ci. pour defaroo. hakaza lii moo ñu taxoon di wuti sëriñ. moo tax boo demee ci xasida Mawlana Cheikh Ibrahim. day wax na watlub murabbi.
xabiran naasian kaamilal irfan imaman saalih kii maliku nafsaka fala tudabbir wa kun ka mayitan dawaaman tuxbiru nee na nga sàkku yarkat yarkat boo xam ne xabir lay doon expert ba pare nekk saaliw nekk ku baax nekk ko xam ne naasixan day laaye biir nekk kaamilal irfan koo xam ne xam yàllaam day mat mu ne melokaan bii boo ko gisee ci kooku maliku nafsa ko jox ko sa bopp falaatu dabbir bul ko wan gannaaw de wa kun ka mayitan dawaa man tux biru na nga mel ni niw ci kanam ku koy sang xam nga niw moom buñ koy sang du def dara benn effort du ko def nee na taalibi bu demee ba gis melokaan bii nag ci sëriñ kii la war a topp foofu lu ma lay tontu foofu la laa lay tontu danaa la wax ne dafa am benn waay bu ñuy wax xasanul basari ak rabiatul adawi doomu aadama bu jógee dem ci sëriñ war na koo laaj ñeenti laaj yi. ñu fii de duñu laaj. waaw très bien dañ lay wax sax kenn du laaj sëriñ bi. waaw dañ ko war a laaj nag. erreur la parce que sëriñ bi dañ ko fay teg pour. parce que tam wax jooju nga wax léegi mooy kun ko mayitan boobu. gars yi bëri noo jàpp ne kun ko mayitan boobu moom mooy réeral ñu bëri. parce que dañuy wax ne da nga war a nekk comme benn néew nii rek waroo laaj te da nga war a laaj. yonent bi dañ ko doon laaj. salma si ta lañ wax. yonent bi dañ ko doon laaj. saxaaba dañ ko doon laaj. hakaza il faut nga laaj parce que boo laajut doo xam. alquran boo fa demee lu ci ëpp ay soal jawaab la. kon laa budde ñuy laaj. waaye bu ñu ñëwee ci xasanul basari rabiatul adwi ba jëkkëram génnee àdduna mu toog na duutu sëyal beneen góor. xasanul basari yónnee ay saabaam ne leen dem leen ci rabiatul adwi ngeen xamal ko na ko jigéen day am borom kër. rabiatul adwi na ko d'accord naa mais man sama borom kër dafa am question yu ma koy laaj. waaw bu ma nee joxee réponse bi baax na pare naa mu nekk sama borom kër. su ko mënul joxe nag pare yu ma pour mu nekk sama borom kër. loolu jafe na. sa waay tim daal di ñëw ba mu ñëwee na ko question yi yan question la. mu ne ko première question mooy man su may génn àdduna doomu aadama dañuy wax ne buy génn àdduna mar da koy sonal. ba Iblis day téye benn ndox soppeeku benn maamam ñëw na ko weddil yàlla ma jox la nga naan. da wax na ne foofu doomu aadama géej gi sax boo ko tegaloon mën na ko naan ngir mar. mu ne ko man su ma tollee foofu ci ngëm yàlla laay dee wala damay dee ci weddi yàlla. mu ne ko hada xaybun laa yaalamu illa allah. mu ne ko loolu xaybu la yàlla rek moo xam. mu ne ko benn ñaareelu laaj ba mooy suñ ma dugalee sama bàmmeel ñaari malaaka yi di ma fekk di ma laaj. lu baax laay tontu wala damay tontu contraire bi. mu ne ko hada xaybun laa yaalamu illa allah. mu ne ko kon perte nga ñaari laaj troisième laaj bi mooy. su ma génnee si biir bàmmeel bi ñi jox ma sama téere gauche laay jëlee wala droite. mu ne ko hada xaybun laa yaalamu illa allah. mu ne kon ñett dem na des na benn bi mooy suñu waree dem yàlla ne mbooloo mi nga xam ne ñoo war a dem aljana jaar leen nii. mbooloo mi war a dem safara jaar leen nii man ci ban groupe laay bokk. mu ne ko loolu tamit xay bu la yàllaa moo xam. mu ne ko xel ñaata xel moo am fekk avant mu koy posé xel da koo laaj bànneex yi ñaata la. mu ne ko bànneex fukk la. juróom-ñeenti yëpp jigéen moo ko moom benn bànneex la góor am. mu ne ko xel ñaata la. mu ne ko xel fukk la. xel moom benn la ci jigéen am juróom-ñeenti xel yëpp góor moo ko moom. loolu la féministe yi di bañ. hakaza léegi nag mu ne ko. man mi nga xam ne benn xel laa yor. am juróom-ñeenti bànneex sama benn xel bi fexe naa bu dominer ci sama juróom-ñeenti bànneex yi. yow nga am juróom-ñeenti xel am benn bànneex sa juróom-ñeenti xel yi mënut a dominer sa benn bànneex bi. yéeme na man ku mel noonu mënut a nekk sama borom kër. ñeenti question yi laa ne képp koo xam ne yaa ngi yare. war nañ la koo laaj. c'est important. parce que taalibe bi dafa taxawee mazharu jigéen ci kanam sëriñam. justement. sëriñ bi taxawee mazharu borom kër ci kanam taalibe bi. te comme ñaar ñii dañ taxaw nag la budde jabar dafa war a laaj dépense la. comme yaay jëkkër yaay sëriñ bi. man maay jabar dama war a laaj dépense. sama dépense nag mooy nga dem majjal mboolem xadara yàlla bi. ma gis na man am na lu nekk ci man te awma ko ma ñëw ci yow jébbalu ci yow pour nga jox ma ko. su fekkee vérifié naa lii yëpp amut ci yow bàyyil ma teg la fa seeti ku yor loolu ma jàpp ci moom. léegi nag loolu amutul léegi dañuy jàpp sëriñ pour fan sa club dañuy jàpp sëriñ ngir lan sama bàyyee fi nekkoon. jugee na ci ma nit ma ñëw fokk bokk ci. tilkal ummatun qad xalat laha ma kadabat wa lakum ma kadabtu. xëy di réer yëpp loolu moo la réeral. nit ki gën a yeey ci moom mooy yàlla. képp ku la mën a dimbale ba yóbbu la ca xadara yàlla bi rek. kii mooy sa wasila. dëgg la de. loola tax na koor xaqiiqi yi duñ ko mën a am.
mais koor dëgg su ma la ko doon firil mooy delloo sa bopp ci yàlla loolu mooy koor kooku mooy koor goo xam ne woor nga te boo dogatee yomal xiyaam ci ngoon la am na solo voilà gis nga taawil bu nga def nii dafa nekk taawil bu rafet mooy par rapport ak sëriñ ak taalibe ak jëkkër ak soxnaam taawil bu rafet nga def parce que loolu noonu la war a demee sax très bien taalibe dafa war a di laaj sëriñam lu xam ne jaaxal na ko sëriñam aussi dépense ba mu comme ni muy wari sa xadara yàlla bu ñëw di ko wax pour man noonu la war a demee te dañuy wax ne aussi borom kër mooy mottali soxnaam kon foofu mu ne mel ne instant sëriñ bi day mel ne mooy mottali taalib li nga xam da ko manqué kon loolu am solo la bu ñu ñëwee aussi te lu nga wax aussi par rapport ak tamit ñi nga xam ne ñu dénk seen bopp comme ni wajat naa aba ana rek fekk nañ suñu papa de nekkoon peut-être tarixa nangam wala fekk nañ suñu papa nekk taaliba diw man judd naa rek wajat naa aba ana rek man damay topp si même logique boobu est-ce que koo ngay topp am na habilité wala am na capacité pour yow lu ngay wut si yàlla mu jox la ko kon moo tax ñun duñu war a yeew yàgg naa ko wax fii si émission ma ne tey képp koo xam ne da nga bëgg jàng tailleur da ngay dem xool benn koo xam ne tailleur bu qualifié la nga dem mu jàngale métier bi xamal lan mooy tailleur ba nga xam métier bi mais doo fekk koo xam ne mënul tailleur mënul ñaw nga koy jox sa bopp noonu la mel aussi si jaamu yàlla ak sa jox sa bopp si wàllum li ñuy wax tarbiya mais bu ñu xoolee par rapport ak tarbiya ni muy demee jamono ji damay laajte ne est-ce que résultat bu tarbiya war a def si nit est-ce que nit yi am nañ ko parce que aussi day feeñ si lu xew jamono bi gis nga comme loolu yow da siy baax sa nga waxtaan si jeunesse bi mooy da ngay xool suñu magi dem yi dañu nekkoon benn bëggante woon ko si gis bind sa morom ay xasiida pour defar ko benn témoignage parce que ñoom dañoo nangu la ñuy al qadr ndogal parce que moom yàlla moom innal fadla bi yadillaahi yu'tiihi man yashaa yàlla moo xool ku neex si jaam def si yow lu mu def si yow te ñoom dañoo nangul ku nekk lu la yàlla defal mais jamono bi avec la nouvelle génération da ngay sentir ne affaire bi daal dafa nekk affaire de concurrence sama sëriñ moo fi mën sama sëriñ nangam affaire karamaat mais ñun kañ la ñuy defaru yow selon yow nan nga jàngatee mbir mi ak tamit concurrence bi ñuy dawal si wàllum sëriñ li nga xam ñoom démb dundeewuñu woon noonu démb. dëgg la macha allah barakallahu fiik waaw am nga tamit laaj bu am solo boo laajaat. muy ci wàllu senes ak nit ñi li ñu war a dundee seen i mbir li nga xam ne moom lañ seen mooy seen aqida seen gëm-gëm. gis nga tarbiya li mu doon def ci nit ba léegi mi ngi koy def. gis nga boo jokkoo dafa am ñetti jëkkër. wala ma jàngal la ko ci dafa am ñetti bànneex. dafa am koo xam ne jigéen ñaari bànneex lay am ci moom. am na koo xam ne dana am ñetti bànneex ci jigéen. am na koo xam ne moom benn bànneex lay am ci jigéen. ñetti ñii nag ñoo dajee ci sëriñ yi. sëriñ bi nga xam ne moom. wala ki nga xam ne moom benn bànneex lay am ci jigéen mooy ki nga xam ne moom ci góoree li tax ñu naan góor nekkul ci moom. xam nga kooku bu séqee ndaw si doom du am. waaye bu xoolee ndaw si taaru ndaw si dana ko frappé. dana am bànneex foofu. dana am foofu bànneex. waaye même bu ñu leen boolewoon ci néeg dara du xew. kon ñàkk na ñaari bànneex mooy amul bànneexu booloo amul bànneexu doom. am na koo xam ne day am ñett day am bànneexu xool ndaw si frappé ko. ñu may ko ñu ànd ca néeg ba. troisième ba mooy doom mooy résultat. kon am na ñett moom. am na koo xam ne moom ñaar rek lay am mën na am bànneexu xool ak bànneexu sëy waaye du am doom. waaw dëgg la mais ñi jaar sëriñ. sëriñ yi tamit noonu la am na taalibe boo xam ne day xool sëriñam rek bu hadiya jotee mu dem jox ko hadiya di yéemu ci sëriñ bi ci ay karaama yi nga wax noonu ba buftu wal du ëmb doom. billaahi te mi ngi sëy ci kër gi. du jariñu. du jariñu mukk. te li ko taxoon di sëy mooy am doom. mooy doom ji mooy lan nga ëmb xam-xam. c'est important. ba foo ko imbi ñu xam ne sëriñ bi jox na la xam-xam lii mooy résultat topp sëriñ. am na sëriñ boo xam ne boo ànd ak moom mën na la yóbbu fexe ba am ak yow li nga xamante ni mooy rapport mooy lan mën na la yóbbu dara amul lu yàlla mën na fa taxaw ak yow. foofu rek la mën a yem nag. kooku ñaar rek la mën a am ci taalibe boobu ba léegi. pareegut loolu tax xoolal bu paree léegi bu ko neexee dem caaxaan yi. parce que dañ ko yóbbu ci maqaam boo xam ne wàcci wuñ ko. Baay dafa wax ne laa tarxalal min adamin li adamin. fa inna daaka fi'lul majnunil ammi. bul jugee ci ñàkk rek jëm ci ñàkk mu ne loolu jëfu dof bu gumba la. parce que yow li ngay jël yëpp di ko bañ a def. bu ñu la jullil nga bañ. bu ñu la wooral nga bañ. di xas sëriñu jàmbur di yokkati sa sëriñ. koo fekk ku mel noonu matagut. soo matee kenn moo war a nekk sëriñ bi moom mooy xam-xam. li ngay wax na am burhaan arjuma
moo tax xam-xam mooy sëriñu ñëpp. Wal al imaam. ilmu huwa al imam. xam-xam mooy njiit. kon boo war a aj koo war a aj kon xam-xam nga war a aj. bien sûr. sooy wàcc it ci xam-xam lañ lay aje mais ci xam-xam it lañ lay wàcc. moo tax yonent bi wax na ko xam-xam mooy base xam nga aadama. malaaka yi sujjootal nañ ko. loo yaakaar ne moom lañ ko sujjootale. xam-xam parce que yàlla daf leen posé question malaaka yi mënuñoo joxe réponse. aadama xam tur ya wa allamal aadama asmaa kullahaa la ko yàlla xamal. ba mu xamee tur yi nag malaaka yi gag si tur yi comme malaaka yi gag nañ nag kon aadama léegi mooy sëriñu malaaka yi yàlla na ko malaaka yi sujjóot leen. kon lan la ko yàlla nomee xam-xam. képp kuy jiite réew koo mën a doon ak moo xam jàkk moo xam nu mën a doon xam-xam ngay nekkee ci kanam jaamu yàlla yi. léegi nag gars yi perte buñ perte loolu nga xam ne tey taalibe yu bëri dañ leen waroon gunge di leen wan xam-xam di leen wan xam-xam bañ xam luy xam-xam xam lan mooy teggiinu xam-xam xam lan mooy baasu xam-xam ba kuñ gis man koo wàcce waayam mais bu loolu amul rek liggéey bi day échec. waaw moo tax ngay gis lu bëri di xew ci réew réseaux sociaux yi. xoloo kenn ku ne di samp ji ci bëri nag ñu koy def poos bee tax ñu koy def mais du yàlla. dëgg la maanaam li lay wax pour bàkk sa sëriñ benn waaye yëkkati xaalis jox la moo tax nga di ko def mais defoo ko pour dimbale diine. léegi Sénégal dafa am lu fi xew. ku laal diine ju kenn du wax. waaye boo laalee sëriñu jàmbur ñëpp dal sa kaw. loolu mooy problème xam tam loolu istam bokkul tam ci ñun nu ñuy jàngalee suñu sëriñ yi parfois da nga gis nit boo waxee si sëriñam tey comme tey nga wax si Cheikh Ibrahima Niass nga dégg waa ji ne Niass yi nga wax si Xaadimu Rasul nga dégg kii ne Bamba wala kii mbëkk miir nga wax si El Hadj Malick nga ne si Malick mbëkk miir mais boo waxee si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaa yi ne tekk moo tax ma ne kon jàngale bi des na parce que ñoom ñëpp suñu maam yooyu yëpp kenn lañ doon wan pour ñu bëgg te bëgg ba moo ñu jariñ parce que moom wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom il faut ñun mu gënal suñu bopp awlaa minkum min anfusikum léegi nag ñun dama gis ne est-ce que nekkul jàngaleñ boobu moom moo rate ba gaa yi jël ba tey sëriñ lu mu jaral sax Yonent bi sax jaraluñu ko ñenn ñi noonu lay demee waaw loolu noo jàngatee loolu waaw loolu lu am solo la an nabiyul awlaa bil mu'minina min anfusihim Yonent bi moo gën a yeey kenn ku nekk ci yéen sa bopp Seydina Omar ibnul Xataab bés Yonent bi dafa ñëw toog ba aaya ji wàccee ñu wax ak moom mu ne man da Yonent bi yaa ma gën a lépp waaye nag sama bopp moom gënaloo ma ko ñu ko eggagoo Yonent bi ne ba léegi kon sa imaan des na waaye ba mu demee ba yegg ci yegguwaay dafa ñëw na ko yaa ma gënal sama bopp mu ne ko kon nag yow nag sa imaan mi ngi door a mat li nga wax léegi mooy nit ñi wanuñ leen Yonent bi c'est ça comme wanuñ leen Yonent bi bañ gis ko nan lañ koy bëggee bu fekkoon ne sëriñ bi buy jàngale Yonent bi lay jàngale waaye du jàngale Yonent bi de boppam lay jàngale comme boppam lay jàngale nag nit ku ne la nga ko nàmpal loolu lay gàll mais bu fekkoon ne da nga ko wan kan mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du mën a bëgg ku dul Yonent bi bàyyi def na fa waxtii wa saati saraftu li dikrihi salaatan wa matxan minhu qad sirtu jaylama samay waxtu ak samay heure yëpp soppandi naa ko jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga bu fekkee kon nit ki bu ñëwee ci yow ci lii nga koy nàmpatal ay waxtoom ay heure am yëpp nga ko di ko nàmpatal leeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dana fa jógee di bëgg keneen te Yonent bi boo xasee bëgg waratoo bëgg keneen boo ko xasee gëm waratoo gëm keneen parce que Yonent bi nuuruhu awwalul wujudil wujuda la moo tax fa huwa aslul usuli wal anjaali parce que Yonent bi leeram gi ba muy am dara maanaam aadama mi ñuy wax sax amagut waxaat na ko feneen moom Baye waxaat na feneen ne Yonent bi ba muy am booba aadama sax amagut qad kaana xayral mursali qablal wujudil awwali walam yàkku min jëndali li aslinal mu asali ñun nag maanaam nampal googu nga xam ne moo waroon am bañ nampal taalibe yi leeru Yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bañ mandi ci xam kuy Yonent bi xam dayoom konoon nag bu loolu amoon lii yëpp da am Muhammadul Bachir day wax na dama daatu nadara fi nabiyihim waxkum bi ma sita madaxan fii waxtakimi wandur ila datihi ma qadra ma chita fihi min sharafin mu ne lépp lu nasaraan yi di wooteel seen sëriñ yi ba ko na solo mooy Isa doomu yàlla la bokk lu dul loolu mën nga koo ràngal Yonent bi kon Yonent bi lu mu am rëy na kay lii mooy première foog bi am ci diggante taalibe bi ak sëriñ bi gis nga sëñ bi boo koy topp bu dee jàng téere yi jàngoon nga ko téere yi ñuy jàng fii Sénégal doomu soxna yi ay lax wala yu ñuul waaw yu weex yeeg yu mu ci mën a doon am na ñoo xam ne dem neen ba Arabie Saoudite yu weex nii bañ léegi waaw am na ñu dem ba Arabie Saoudite sax jàng yu weex yi ñëw di contre yu xonq yi dëgg la waaye nañ boole yëpp rek mu nekk benn parce que yëpp ci benn bi la nag
léegi nag comme yii yëpp jàngoon nga ko kon ba ngay dem ci sëriñ bi lan la war a dolli. mooy gannaaw boo jàngee masala yi ba pare. am na ay gag-gag yi ci nekk. sëriñ bi leeral la loolu. wax nga fi sànq benn xadis. suumu tasihu. yonent bi nee na woor leen ngeen wér. yàlla moo wax ci alquran ne bu ngeen demee ba weeru koor jot ngeen feebar bu leen woor. waaw gis nga. wa iza maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin uxar. su ngeen feebaree wala ngeen tukki na ngeen bàyyi ba fan yu mujj yi ba weeru koor bi jeexee ngeen door a fay. léegi nooy def ak ñaari wax yi. yonent bi ne woor leen ngeen wér yàlla na bu ngeen feebaree bu leen woor. foofu boo ma ci mayee ma def ci tuuti benn taaliqaat. waaw ñëwal xam naa instant yi sax malheureusement xam naa tardé bi la. wala ñu amoon temps bu yaatu mais lu mu des sax bëriwul ndeysaan. parce que 12 minutes. peut-être sax xam naa gars yi may envoyé message yu bëri su nekkee am na benn rek ma jël peut-être benn ku bëggoon wax ak yow peut-être par rapport waxtaan parce que waxtaan bu intéressant la 88 628 14 41 ngeen wax ak oustaz Dame Diop mu nekk waxtaan bu am na solo waaw foofu mën nga ñëw waaw. voilà kon da ngay gis ne yonent bi nee na suumu tasihu woor leen ngeen wér. yonent bi dafa waxee ci làmmiñu baatin. yàlla waxee ci làmmiñu zaahir. justement. koorug zaahir woor mooy tax nit ki wér. koorug baatin timit woor mooy tax nit ki wér. bi badan bi ruuxiya. très bien. jismiya ak ruuxaaniya. ñaar yi laa budda dañuy doxante. parce que nit ñaari éléments yi ñoo ko takk. muy yaramam ak ruuxam. ruux gi soxla na leeru yàlla yi yaram bi nag moom moo soxla mbiru àdduna. kon boo xoolee kon ruux gi mooy jëkkëru yaram wi. kon bu fekkee ne yonent bi wax na ne woor leen ndax ngeen wér. woor googu bi maanaam jeex leen ci jëmmi yàlla ji. ngeen dañ ci hijaab yi nekk ci yéen. wallaahi am na solo. jeex ci melo yi jeex ci tur yi jeex ci jëmm ji. ngeen dañ ci hijaab yi. yàlla nag moom dafa waxee ci làmmañ boo xam ne làmmañu lisaanu zaahir la. parce que nit ki tey xoolal même boo wooree loolu même médecins yi d'accord nañ ci nit bu wooree sax si lay yaramam gën a normal. kon ñaar yëpp day faj. kooru zaahir gi day tax nit ki am wér gu yaram mais kooru baatin gi mooy tax nga dañ ci kiiraay ba boo jaamoo yàlla mu mën a wér. léegi nag boo pertee kooru zaahir gi te ñu bëri perte neen kooru zaahir gi képp perte neen kooru baatin gi. xam nga lu tax ñun ñëpp dañuy wax ne koor yàllaa koy fay. asawmu lii wa ana ajisi bii. xam nga loolu la ñu wax. yàlla moo wax loolu asawmu lii wa ana ajisi bii. koor man la ñeel te maa koy fay. léegi kon julli ku koy fay. kon julli yàlla du ko fay. aj maaka yàlla du ko fay. génn asaka yàlla du ko fay. tudd baati seedi yàlla du ko fay kon te parce que yàlla def na man koor rek laay fay. asawmu lii wa ana ajisi. kon moo waa très bien rëy gi mu rëy moo lay jàngal na boo wóorut kon duñ la fay. dëgg la am na solo de. akasa. am na solo xam nga ñun suñu doomu bàjjen yi ñoom laay tàmm waa suñu doomu bàjjen yi mooy waa ñi nga xam mën nañu wooye ay. salafis yi. waaw salafis yi waaw ñu moom moo gën boobu sama gën a rafet wax boobu sama gën a rafet salafis yi suñu doomu bàjjen xam nga ñun Facebook dañuy nekk ñu ak ñoom. mais nag da ngay yokk temps bi tuuti. waaw xam naa loolu. waaw yokkal temps bi suñ débat day mettre trop Facebook parfois par rapport ñoom dañuy wax ne tey bu ñu gisee comme ñun suuf yi nu ñuy doxalee ci wàllum tarbiya c'est différent par rapport ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu doon yare saxaaba yi ñoom dañoo gis ne ñun dañoo ñëw daal indi benn affaire bu nga xam ne daal c'est du nouveau yow ban lecture mu def ci loolu quoi. est-ce que loolu nouveau la. li ma ciy wax niveau bi gis nga nit ñi seen xel yi ndaw yi. dañu war a taaw yi. gis nga xale bu juddoo. du juddu rek wax. du juddu xàmme. mais nu muy màggee di gën di xàmme. wax dem ba mu yàgg feeñ. ñu dem ba mu yàgg dox feeñ. dem ba mu yàgg leneen feeñ ci biir te loolu lépp yàlla nga ko rënkoon denc ko ci biir xale bi. mais lu muy màggee affaire di feeñ. xaqiiqa bi ñuy daw ci biir diine bi islam la bokk. maanaam arkaan la ci biir arkaanu islamiya. islam ñetti ponk ko téye. islam iman ihsan. ñetti yii boo leen boolee mooy diine. boo amee islam kese xam nga lan nga bébé. yaa ngi primaire. élève primaire nga léegi. boo amee iman. yaa ngi secondaire. yaa ngi secondaire. boo amee xaqiiqa nag. yaa ngi université. ñetti yii boo leen boolee lii mooy maarifatu billah. bàyyi na la jamu shariati maa tariqa ila al xaqiqa wuril wasiqa. kon ñun gis nga boo gisee ñi yëpp ñiy dund soufisme bi ñu leen di dal. ñu ci bëri dañuy dem ba yegg ci dimension bàyyi lu waral ñu leen di yedd nag. mooy dañuy bàyyi benn arkaan benn ñu bañ a julli wala ñu war loola tax ñu leen di dal. mais bàyyi moom ba muy jàngale tasawuf daf ne waalamu anna tasawufu maarifatun moo ci jiitu. xam yàlla. bu ci topp wa ibadatun jaamu yàlla. jaamu yàlla ban moo ci génn.
lépp dugg na. waaw lépp a ngi ci biir de. waaw léegi kon boo yeggee ci dimension tasawuf da nga war a jaamu yàlla. ñaareel ba boobu mooy ñaareel bi ñetteel bi mooy wa shahada nga dëddu àdduna. dëddu àdduna. fa man xalla képp ku bàyyi. min waaxidin ci benn min haasihi ci yii ma wax. fa huwa mu daayin haalikun. kooku alaaku na parte na te laa najaat la du mucc ba mukk. kon loolu moo lay jàngal ne kon ñoom il faut kon danañ ñi jam ngir lan dañuy gis chaque jour ñiy dund tasawuf di bàyyi ponk diine. tey boo génnee fii ci mbedd bi rek gis ñoo xam ne dañuy dund tasawuf duñ woor. di woote soufisme. kon soufisme mooy tekki ku sell wecc. lépp lu diine woote yaa ci war a jiitu. lépp lu diine di tere yaa ko war a daw. lii mooy soufisme. dëgg la te yàlla nag du jox ndabam li yàlla ndabam lii du ci sotti mukk ku setut. xam-xam il faut que ndab lu set moo koy dékku. moo tax gis nga ñi ngay gis ñuy bañ a dund xaqiqatan li nga xam ne mooy tasawuf melokaan bi ñu war a am dëgg mooy doye bi duñ ko am. kon force dañ ko war a loolu dong nga tax ñi ñuy jam nag. waaye nag boo xamee tasawuf dëgg mooy nga am sharia bu leer naññi. am tariqa bu leer naññi. am xaqiqa bu leer naññi. parce que lii yëpp yàllaa ko tudd julli yàllaa ko tudd ci alquran. mais tudd yàlla moo ko tudd ci alquran. yàlla mu ne waskurullaha kasiran zakirin laa kasiran wa zakiraat tudd na ko. bari na yàlla mu ne ala bi zikri laahi tatma'innul qulub bari na wa man aada an dikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa naxsuru yawmal qiyamati a'ma. kon munoo daw loolu. bu dee da ngay bëgg a daw xaqiqa moom buñ ko duggoon dafa fees dell demal ci Xadir ak Moussa. foofa lu fa nekk ci ay xam-xamu jàngale ci wàllu xaqiqa du jeex. am na nit ñoo xam ne yàlla tudd na leen ci alquran te duñ ay yonantu Luqmaan du yonantu. yàlla tudd na ko fa. kon boo ko weddee te xakim la. Xadir yàlla tudd na ko fu ànd ak prophète ñaari prophète la àndal jàngal leen. mooy Yuusuf ibnu Nu ak yontu yàlla Moussa ñoom ñaar ñëpp bu jàngal leen parce que Yuusuf ibnu Nu taalibe yontu yàlla Moussa la. waaye gannaaw bu yontu yàlla Moussa génnee àdduna moo yëg ci xilaafa gi. xam nga lu tax diggante Moussa Xodar nekk lu yéeme. te gars yi ba ñu si bàyyi xel. da ngay xool Moussa li Xadar doon def moom dafa jàpp ne loolu bàkkaar la. te yàlla daf ko jàpp ne kee jàmm ab dan min ibaadina la ko wax. ab dan min ibaadina. kon nga xam ne gaaw jugé daal wóorul. gaaw jugé wóorul. c'est important loolu. temps bi jeex na presque mais suñu ñëwaatee ba léegi ci wàllum. dagguma la dagguma la. waaw li nga wax foofu. dafa am benn waay bu mos a ñëw ci Abdou Qadir Jilani. Abu Yasid al Bustami naam. Abu Yasid al Bustami. fekk boobu faatu na. mu ñëw ci dëkk bi ne dama bëgg ngeen won ma ban mag moo fekkee Abu Yasid al Bustami comme ça ma dem laaj ko ci ay xar baaxam daal ba xam dana am lu ma ci jox information ko ma jàngee ci ndax boroom xam-xam la woon ñu ne ko am na mag mu nekk fee de moom fekkee na dundam mu ñëw laaj mag bi na ko amoo lenn loo xam ci taarix ci wàllu Abu Yasid al Bustami mu ne ko waa Abu Yasid al Bustami daanaa dégg muy wax ne ku ma gis da nga texe mu ne ko hada kas bi lii fen la de lii mënut a nekk mu ne ko kanaa xamoon yonantu bi am na ñu ko gis te texewuñ mu ne ko yonantu bi ko gën a foor fuuf te am na ñu ko gis texewuñ moom mu ne ko gis texe mu ne waaw Abu Yasid al Bustami mu ne ñi nga xam ne ñoo jamono wante ak yonantu bi gisuñ yonantu bi takk ndeeru yonantu bi lañ gis waaye buñ gisoon yonantu bi rek dañuy texe maanaam dañ gis jërimu Abdoulaye bi ak Amina waaye rasulun minal mawla wa aadama lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muazzama ko gisuñ ko dëgg la kon daf lay jàngal ne dafa am Mouhamadou Shaqir ak Mouhamadul Kabir comme gisuñ Mouhamadul Kabir nag laa budda ñu weddi laa budda ñuy jalgati laa budda ñuy tegu ci loo xam ne islam gërëmut ko kon Abu Yasid al Bustami loolu la ko jàngal pour wan ka na ko gisuñ yonent bi buñ gisoon yonent bi texee loolu du gisu bët gisu xam-xam la sama moo tax mu ne bu ma gisee rek ci xam-xam day taxe pourtant Baye wax na wax bu mel noonu wa man yuhibbu nii wa man yaraani fi jannatil xuldi bila buxtaani Baye wax na li pourtant am na ay yéeféer yoo xam ne jamono wante nag Baye gis Baye day tax ñu texe mais du loolu parce que moom nag dafa am ay lisaanu xaal akasa waaw lisaanu yoon boo su waxee nag peut-être ku comprendre te mën a kii li mu wax nii kéefa dafa ëpp daal waaw fekk na gis nga Abu Yasid al Bustami boobu wax dëgg fi yàlla waxam dafa yéeme am na benn waxam bi wax ne yàlla moom mooy Shaakir moom aussi mooy al maskuur dëgg la xool loolu mu yéeme loolu tey boo waxoon tey ñun suñu bàjjen suñu doom bàjjen tamit ne kii day yéefar kufru lañ lay wax te pourtant loolu pour la ko expliquer da nga xam ne loolu noonu la demee yàlla moom mooy Shaakir al maskuur wallaay temps bi jeex na presque mu bàyyi la nga am loo ñuy dénk parce que temps bi il nous reste que 2 minutes gis nga oustaz bi ñëw ak téere war na ñëw tafsir oustaz Jabel ñu ngi koy ziar bu baax moom tamit borom baax la xam naa du ñàkk un jour ñu waxtaan si moom tamit lan nga am pour dénk ko ñi doon déglu émission bi parce que gis naa y a beaucoup de messages yaa ngi apprécier waxtaan bi am na solo trop macha allah am na ku ma ne
lii mooy xam-xam dëgg li xam-xam bi dafa leer kii ne dit à l'invité que je kiffe grave son intelligence Youssou message bëri na lan ngay dénk ñi doon xam ñu ngi doon déglu tam di la jaajëfal bu baax si teewaay bi waaw man de kanaa lu may naqar lu mooy temps bu gàtt rek temps bi waaw lii wolof di wax naan li duuf si nag bi xajul ci cin li bien sûr mais temps bi mënoon naa gën a yaatu parce que comme ça liñ bëgg a développé ñu mën ko xaalaa génn du ñàkk beneen yoon rek incha allah temps bi dafa gàtt trop waa kanaa di sant rek di la gërëm yow it yow mi ñu invité ñi ngay sant ci loolu ba nga mën ñu may ñu mën a jàllale message bi parce que lii am na solo ala kulli haal ñi ngi lay sant ci loolu di sant mbokk mi ñu ànd ak mooy suñ président daayira muy Cheikh Tidiane Ly nekk ndaw lu baax kuy gëstu xam-xam moom laa doon jokkool nag macha allah waaw moom mooy suñ président daayira waaw lépp lu war a dox ci jamaa bi moom dafa xaw a niroog Cheikh Mamoun Aïssa seen kanam yi dafa xaw a niroo xam nga moom star la quoi star la bokkut ak man moom kaw la ala kulli haal loolu lépp ndeysaan muy possibilité yomb ak Traoré mi nga xam ne moo joppandeel lii ba lii mën a am ñu ngi koy sant di ko gërëm ci loolu ndax xameel bi mën naa am sax amut waaye jaaree na ci yow waaye mën naa am boo comme ñun xam neen Traoré yow nga xam Traoré yéen seen benn mbokku taalibe chaque instant parce que ñooy nekk mooy professeur xam-xam nga ko xool Alioune Badara naam xam naa ko ñooy nekk chaque instant si Kamba foofu am rek di waxtaan tam jàmbaar la macha allah macha allah ok ñu ngi lay jaajëfal bu baax si teewaay fii waxtaan bi am na solo parce que gannaaw nga may ma rek nga gërëm sama sëriñ Oustaz Ibrahima Diassé parce que lu nekk ci ñun ala kulli haal moo ko def ci ñun bu ñu amee fit moo ko def ci ñun buñ mënee wax ci xam-xam moo ko def ci ñun lépp loo xam ne mooy jikko bu rafet moo ko def ci ñun moo ñu ñemeloo yoon bi daal waaw ñu nekk ay ndaw nekk ci ronam wax dëgg yàlla mu ñuy teetee di ñuy dimbale di ñuy yërëm ci lépp mu nekk ku doy waar jamono ji may waxe yow mi ngi sookoon day tafsir alquran foofu ala kulli haal ñu ngi koy encouragé bu baax di ko wax mu doolu ñuy ñaanal ñu ngi koy ñaanal ñu nit loolu daal xam naa mooy kàddu yi ñu tëjee di sant ñëpp nag di gërëm sama soxna waaw sama soxna bi ma nekk fii ak bu nekk dëkk ba yëpp ñu ngi leen di gërëm kon yow ñaar nga yor ñaari galon man ñaari femme laa yor ma koy maa ngi ñaan nga wàll ma man instant benn galon laa yor waaw yàlla nga yor beneen yow it ok asbes xam nga asbes benn rapport la quoi moom mu ngi lay ziar bu baax nako maa ngi koy delloo ziar en waxtaan bi rafet na macha allah gars yi bëri nga apprécié kii ne ma ça va mais comment faire pour avoir mais après naa ko dugal sama chaîne YouTube quoi après pour gars yi mën ko dégluwaat parce que gars yi mu laaj nan lay def pour dégluwaat ko quoi mais ñu ngi lay jaajëfal bu baax si teewaay bi waxtaan bi am na solo te gëm naa nañu sunu maam yi ñu mel ni yow dañ leen di ndamoo parce que nit dafa war a góorgóorlu ba nga xam ne moom bu waxee rek day comment dire day tax sax ñu naw sëriñam mais am na ñoo xam ne fu ñu waxee rek day tax sax ñu gàccal sa seen sëriñ te ñu mel ni yow moom sérieusement dañuy nawloo seen sëriñ ku mel si Ibrahima Niass mi nga xam ne moom si xam-xam la doon dox ñu ngi lay wax ne yàlla nangu jaam yàlla bu ñu jaam si koor gi yëpp yàlla aussi jële fi feebar bi nga xam ne aussi jaaxal na àdduna si barke saxru Ramadan jazakumullah xeer ñu ngi lay ziar bu baax macha allah jërëjëf barakallahu fiik ok jërëjëf